للمنتخى ومن به لك mbokk yi boo leen bëggee jot suñu vidéo da ngay abonné Bichri Ngabou TV bul fàtte laal cloche bi te ngay sem di partager vidéo yi ak Baye Cheikh Lo Bichri من علي وسبي في العالي وفي المآلي seeral mooy lépp rek li nga xam ne moom mooy daal di doxe muy di seeral waajur doom yi kat nga xam ne ñun ñi nga xam ne ñoo ñàkk liggéey bi nekk ci daara bi jéem a mot ci lu baax bi jéem a xamu xale yi ci daara bi daanaka kàddu yi moom day nekk kàddu yi sant rek jëm seen bi liñ ciy seeral rek mooy moom ku baax mooy sëñ bi toog moo doom di ko ñaanal suñu borom bi yàggal bi loolu te wax dëgg gannaaw ba xam ne dëgg rek ci xel na man doomi soxna la di doomi soxna yëpp xam naa waaye dafa takkaat laxasaan mel ni dafa yéene la dafa yeesalaat ak yéene te dafay tàmbali di gën si Tuuba di tabax ay daara di xool na sëriñ bi mag la doon yere mag ña mu xool doomi ko woowee leen rek firnde na ci muy daaru alimul xabir gi si sëriñ bi joxoon ndigal sëriñ daa wax baax na te ngaa moom la copier fii doon moom nag dañuy jàngale alxuraan comme na ko fi nañ bàyyee woon ak lu yem ci jàngale alxuraan yëpp ak di yar ak di leen jéem a teg ci yoon bu baax ginnaaw loolee maa ngi seeral moom julli yi fi teew yëpp ak moom teew yëpp tey xam ne ñun ñi nga xam ne nit ñi war nekk si daara bi waxuma laa dara waaye suñu xol moo jëlee sedd sëriñ bi si nag mooy taxawul yaram taxawul ko suñu dara may ko suñu dara may ko daanaka képp ñu gis bi ñu yéene dara loolu lu baax loolu tamit taxawaayam rek moom moo ko waral loolu nag suñu xol sedd si lool di ko ñaanal bu baax suñu borom bàyyi ko moom war a jéemal bëgg Dakar liggéeyam Sëriñ Tuubaa ci toolu islam bu màggale di santal waajur doon yëpp rek te it sëriñ bi bu tabaxoon ay immeuble ngir bëgg a liggéeyal yàlla rek te benn waajur ñëw jox ko doom la te bu boobaa dañ naan liggéey bi kon dana am lu may waaw kon nag yéen waajur doon yi ñu leen di amal njukkal bu baax tamit te it yor daara tamit ñëw waaye tamit ñoom ñi si nekk xam fay yàlla da ca nekk ëllëg moom moo tax nit ñi mën na mboolem kuy jàngal alxuraan ak mboolem boo xam ne jël na doom yóbbu ci daara ak mboolem ki nga xam ne tamit jël na alalam def ko ci daara la mu ca bëgg ci biir yëpp ñu ngi ñaan yàlla suñu borom defal ñu jiw woowee ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax dana jàppale waaye day nekk digal loo xam ne sëñ bi daal waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu kon li nga xamante ne bii moom la ko daara yu bëri baaxoo def te boo xoolee ci jamono am na ay saada yoo xamante ne bii moom la ndeysaan jërëjëf sëñ Cheikhouna amin jërëjëf amin yaa rabbi ak dund laa ko jox bi ma ñëwee sëñ Cheikhouna ndeysaan amin amin yaa rabbi yàlla na ko ñaanal fii déwén at yu bëree bëri amin yaa rabbi ñi tare woon yàlla na yokk allahumma amin yàlla na ko fekke yàlla na ko tal amin yaa rabbi yéema bu dul tabaski yàlla na ko am amin yaa rabbi amin sëñ Mamadou yàlla na fi yàgg amin sëñ Talal yàlla na fi yàgg li xew léegi waaye du tee ñuy gën a gëm di rokkasu Sëriñ Tuubaa jëmmam ji nañ cee nokkasu dama wax ne ñun ku dul Sëriñ Tuubaa sëfunu képp ku la kum leer na di jigéen na la jur barke Cheikh Ahmadou Bamba
niñ gëmee sëñ Tuubaa mënoo ci dara ku dul Sëñ Tuubaa wetti nan la barke